aoudu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim. kon mbokk YouTube dama ñëwoon tey nag ma defal leen benn vidéo boo xam ne ci kantam yàlla dafay dal di ndar képp maanaam lépp li nga xamante ne moom laay faj ci kantam yàlla. man nag itam may présenté wu ci ñi ma xamul ndax itam man wax dëgg yàlla ñu bëri xam nañ ma ndax itam maanaam mbiru njàngale bi nga xam ne dama ko daan def te ci mbiru njàngale boobu ñu xam ma ci ay gox lu bëri Kaolack jaar naa fa jaar naa Fuuta ci dëkk bu ñuy wax Ndum ci collège ba nekk Ndum servir naa fa Bassirou Ndiaye ñu bëri xam nañ ma fa. am na itam ci liñ ma ràññee ci mbiru xam-xam ba ma jógee Ndum nag ci laa ñëw fii fu ñuy wax Tiwaawoon CM Babacar si servir naa fa am na fa ñu bëri itam ñoo xam ne ràññee na woon nañ ma foofu ci mbiru xam-xam bi ma jógee Tiwaawoon CM Babacar si ci laa ñëw fii ci CM Jibril Diaw nga xamante ni itam ñu bëri ci ñëpp a jaar xam nañ ma Thiès itam bii ma nekk itam ñu bëri ràññee nañ ma ci fii ràññee nañ ma Thiès ci sama mbiru xam-xam ci loo xam ne ci kantam yàlla dama koy def ñëpp di gis loo xam ne amul tappale amul lu ñuy wax ay dóor marto waaw ci loolu ñu ñëwoon ci xam-xam yooyu rek pour baaxe nit ñi parce que itam jamono bi am na ñoo xam ne dañuy nax nit ñi waaye am na ñoo xam ne yore nañu xam-xam bu wér boo xam ne ci kantam yàlla lu bëri daal ñu ngi koy jëriñ doomu aadama yi. waaw kon man mii di wax ak yéen fii dëkk fii Thiès ñëpp ràññi ma fi Thiès nëbbatuwuma nit ñi xam nañ ma xam nañ itam li ma fi def ku ñëwul ci man itam dégg nga loo xamante ni def naa ko ñu koy coow ba yaakaar naa ne sama numéro téléphone bari na ñu ko fi yor surtout li dem ci mbaru ñi nga xamante ne seen alal maanaam dafa réer wala ñu sàcc ko ak yooyu tegtal yi nga xam ne dama ciy def ci lu leer itam ak loo xam ne dañ ko ciy def ci kantam yàlla ba alal boobu feeñ loolu yëpp dañ ko fiy def te mu doon loo xam ne lu wér la kon lii ñuy def nag baaxante nit ñi la rek dëgg la nag nee na borom xam-xam bëgg na dara waaye itam bëgg nañoo gëndi nit ñi ci li nga xamante ne soxla yi nga xam ne dañ koy dox di ko wër di dem fu ne te léeg-léeg sax mu jege leen te xamuñ ko kon nag ci lu wér laay wax lii may wax lu wér la loo xam ne dama koy def ci kantam yàlla mënuma faj lépp nag comme ni ma ko baaxee di ko waxee du ma mën a faj lépp nag waaye daal lu bëri dañ koy faj ci kantam yàlla ñëpp ci teg seen bët ñu ñëw ci ki nga xamante rek maanaam dafa am métit ki nga xam ne da nga am métit bu tar bu yàgg ak yow muy métit bu chronique incha allah métit boobu yàlla mën na def boo ñëwee sama kër balaa ngay ñibbi doo ko yóbbaale incha allah loo mu doon loo xam ne dañ ko defal lu bëri daal te ba léegi yàlla dañ ci defal sutura ñu am yaakaar ne incha allah keneen ku ñëw itam ci kantam yàlla dina ko mën a saafara kon métit yooyu dem na ci ku am nerf problème mu sciatique wala bopp buy métti wala daal lu mu mën a doon nañ doon métit rek te bi nga xamante ne ñëw nga toog jàkkaarloo ko man métit bi yaa ngi koy yëg ñu ñëw itam rek ci mbiru fibrome jigéen ñi nga xam ne dañuy amee fibrome xam nga dañ koy opéré waaye fibrome fii ku fi ñëw ci kantam yàlla xaatim lañ lay jox rek dañ lay defal xaatim nga naan ko boo ko naanee maanaam ñaan boobu mooy toj fibrome bi nga gis fibrome bi di xeleeku di jeex tak bu ko defee jigéen ki mën na jaar foofu ëmb loolu itam mu doon loo xam ne wax dëgg yàlla ñi koy defal rek ñu ay jigéen wax dëgg yàlla def na ci sutura ñu ciy am yaakaar ba tey ne rek xanaa ku ñëw incha allah itam yàlla mën na def ñu fajal la sa aajo ñu ñëw itam rek ci feebar bu ñuy wax cancer wala hépatite moom wax dëgg yàlla am na ay ñoo xamante ne dañuy nekk ci médecine sax ñëw nañu ma faj leen ko loolu moom lu wér la wax dëgg yàlla faj naa ci ñu bëri parce que bu fekkee ne yow da nga am cancer wala nga am hépatite boo xam dafa tàmle am boo xam ne benn partie boo xam ne daf koy métti lool côté xol ba wala res bi wala yooyu wala fu mu mën a doon muy métti ñaan bi ma lay ñaanal rek sur place mën na def ci kantam yàlla ba métti boobu dootoo koy yëg incha allah lu def ñu jox la ay ñaan ak ay yenn garab incha allah bu ko defee da ngay dal di rek jam ci kantam yàlla waaye nag teel a jóg itam dafa baax ci feebar bu nekk ñu ñëw itam rek ci koo xamante ne maanaam dañ ne kii rab a ko jàpp wala daal mbiru seytaane loolu itam yàlla mën na tey def yu yéeme ba nga xamante ne nit ki bu ñëwee itam maanaam loolu balaa muy ñibbi ci këram mën na tàggoog moom loolu itam yàlla def ñu ci defal sutura ñu am ci yaakaar bu fekkee ni itam rek nit koo xamante ne comme ni ñu wax dañ ko liggéey wala mbiru rab loolu laa wax mala rab jàpp ko daal te ba mu ñëwee daal maanaam sonal na ko lool bu fekkee rab la wala liggéey la yàlla mën na def balaa muy ñibbi sax loolu ci kantam yàlla mu tegee ko waaw loolu itam mu doon loo xam ne dañ koy defal nit ci lu bëree bëri
kon nag daal mbiru feebar ba dem na ci ay yenn feebaru bët yeeg yooyu wax dëgg yàlla am na ci mbiru feebar yu bëri yoo xam ne rek dañ lay jox ay tuufaay ci mbiru bët bu ko defee incha allah bët bay am yàlla dal di ko leeral kon daal ci wàllu feebar yu bëri rawatina jigéen ñi nga xam ne dañoo mënta am doom jigéen bu mënta am doom wala koo xam ne da doon am doom ba jékki-jékki mënatul am doom loolu itam yàlla defal na ci sutura wax dëgg yàlla ñu ciy fajjal ñu bëree bëri seen aajo ci jigéen ñi loolu itam mu doon wér loo xam ne amul benn naxaate amul benn laxaate amul tappale amul lu ñuy wax dóoru marto waaw lii nag dañ koy wax rek pour dimbale ci nit ñi gindi leen waaw parce que kii wax ak yéen dafa doon koo xam ne ñëpp dañ ko xam waaw Siin ak Saalum ak Thiès bi ma nekk fii ba Dakar nit ñi xam nañ ma am na ñu bëri ñu ma xam waaye nag ba léegi dafa des am na ñu bëri ñoo xamante xamuñu te li ñuy def ci kantanu faj ak ay ñaan yoo xam ne dañuy faj aajo mu doon lu wér loo xam ne bu ñu sañoon nit ñu bëri xam ko pour itam ñu mën cee faj seen aajo ñun itam ñu am lu ñu def ci ñu poos ci kantanu yàlla kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh